salaamaaleykum sama gars yi di leen ziar bu baax a baax kasi nekk la man di la jox si wàccuwaay démb Dame Mbodj def sorte bu am solo mu junj la am solo lu jëm suñu biir ñun patriote parce que fii d'ici lundi mardi comme moom ni mu ko waxee moom président vu que dialogue bi nga xamante ne bëgg na kaa def du ñàkk ñu wax fa sax lu jëm si wàllu waaw pourquoi pas sax Ousmane Sonko bokkaat ñëw bokk si élection yi su ko defee ñu gën ko mën a pousse commencé waat lépp à zéro vu que léegi décision wala loi conseil constitutionnel amatul sens ak lu mu décidé nii conseil constitutionnel loi bi du am sens li mu tënk du am sens léegi nag dañoo obligé dem la ñit ñi si dialogue boobu la ñoo décidé na date bi nangam la waaw nangam day am avant la ñu wala après la deux Dame Mbodj jox la am solo dañu moytu diversion si suñu biir ñii wax ne waaw na Diomaye dem waaw nañ jàpp datu élection bi Diomaye dem peut-être ñeneen ñi si beneen côté ne non mën nañ ko pousser su ko defee Ousmane Sonko libre ñu mën a ñëw bokk si élection yi loolu mën na andi féewaloo ab jaxase la si suñu biir donc li ñoo wax rek mooy jéem a faire face maintenir masse pacifique yi pour ñu mën a dellu ginnaaw si dialogue bi ñu wax da jàpp na ko ak jox ñu dat le plus vite possible avant le 2 loolu moo la wax dëgg la li Ousmane Sonko neex na torop sax waaye fu mu nekk nii li gën a taxaw moo la fexe li ñu jàppee élection yi avant le 2 parce que xam nga ne dañ demee élection ñu door leen premier tour ñu dëgg ba boobaa nag lépp commencé à zéro lépp neex ñu teg lépp si yoon vu que mu ngi insister ba tey si amnistie dem voté ko fële assemblée loolu yëpp ay plan la ay plan yoo xamante ne ñu ngi koy fexe donc patriote yi nañu yeewu tuuti te rassemblement bi ñu waajal ko masse pacifique waaw ñu jàppee ko noonu ba keroog mu ngi def suñu def avant les 2 waaw day